sentiment bu triste ndaxte saa yu ma déggee nit ku mën ci doon. man ci samay bët. nit ku baax ak. nit ku yiw ak nit ku bon laa yemale. nit yëpp alalu yàlla la. nit yi kenn ku nekk si ñoom ndénkaane borom bi la. dañu an naasu iyaalullah. leen doomu aadama yi mooy njabooti borom bi subhaanahu wa taala. saa yu suturawu kenn si njabootu yàlla yi di xawweeku ci pénc mi. lu may metti la. ndax muy ñu baax di ñu bon. kenn ci doomu aadama war ñu nekk di xawi suturaam ci pénc bi wax dëgg yàlla. lii def may ma ñaawlu dara li nga xam ne daf ma metti ci dëkk bi. la police ak la gendarmerie de manière générale les forces de l'ordre dañuy interpeller ay nit auditionné leen ci ay PV li kooku waxante ak ñoom benn par benn di mujj nekk sur la place publique avec des journalistes loolu du yoon. secret de l'enquête amatul daanaka. mais lii on doit le dénoncer et on doit sévir. lii man dama gëm ni su amoon les autorités. lu mel ni ministre de l'intérieur. bu doon liggéey lu mu war a liggéey au lieu muy reylu ay xale. normal lii waroon na jeex ci dëkk bi ndax c'est pas normal ni ko war nañu ko mën a entendre. nit yi naan c'est-à-dire c'est que waaye kenn du jot ay waxam ak ay laaj ñu ko laaj ak la tontu. mu nekk ci penc bi loolu c'est vraiment du yoon. li nag par rapport à l'homosexualité moom c'est un mal. man dama jàpp ni lu bon la. luy alak réew la lu bon ci askan la dama gëm nag ne régime bii muy régime Pastef daf ci nax waa Sénégal. waaw bon ndax régime bi dafa engagé woon. ca jamono ba muy nekk ci wujje ga ci opposition. wax nañ ni opposant day neex direct. day mën a digge day gaaw a wax. man jàpp naa ne war nañoo jàng bu baax a baax ci opposant ni muy doxali dañoo digge woon ne bokk na ci première loi yi ñuy voté bu ñu amee majorité ci dëkk bi mooy loi homosexualité. sëñ Thierno depuis lu ñaari at a ngi nii. Pastef moo yor réew mi. moo yor parlement bi moo yor lépp dëkk bi. ndax su ñuy gëmloo gars yi ne diw ak diw la clivage amu fi. c'est le régime de Pastef actuellement. donc vraiment aucune loi n'a été votée. defuñ sax lenn lu préparatoire di waajal nit ñi. pour ñu taxaw ci loi boobu. donc vraiment ñoom ñoo ñu yokk tooñ. ndax tant que nit yaa ngi gën a am fit di gën a def c'est parce que une dissuasion n'existe pas. la loi déjà elle est dissuasive bu amoon taxawaay ci loi wala communication bu dëgër ci loolu. dina am ñenn yoo xam ne ñu commencé ragal gën a tiit donc kon.